asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax tey dañ leen bëggoon a andil ana nooy def ba maanaam sa kii sa téléphone nga def ko comme caméra de surveillance mën nga ko def mu doon sa benn téléphone bi nag waaye nga yor sa ñaari téléphone moo gën wala boog bu fekkee yor nga lu mel ne caméra de surveillance yi nga xam te moom moo ko tax a jug yooyu tamit baax na. léegi ñi nga njëkk a def mooy benn bu nekk da ngay dem Play Store nga télécharger lu ñuy wax Alfred caméra Alfred caméra moo nekk nii boo ko bindee rek bala nga àggal sax mu indi la ko moo nekk nii benn bu ci nekk moom ngay télécharger fii dala laaj mise à jour waaye ñun loolu taxagu ñu jóg xaaral ñu dem def li ñu def bëgg a def. léegi fii tamit am na Alfred caméra bi bii tamit noonu nga koy télécharger léegi boo ci duggee benn bu nekk léegi daf lay indi lii nga def continuer avec Google nga tànn compte Google bi nga xam ne yow moo la neex léegi nga xaar tuuti fii toon fii daf lay jox ay leeral naan la lan la application bi di jëriñ. mën ngaa surveiller sa bébé maanaam sa doom, mën ngaa surveiller aussi sa xale mën nga même booy voyage tamit nga bàyyi ko ci kër gi yu mel noonu xeet yooyu bari nañ njëriñ daal. léegi bu fekkee bii tamit bu ñëwee nga daal defaat nga def compte Google bi nga xam si moo fa ne nga def ignorer ci kaw. bu ko defee nag nga xaar tuuti fii tamit nga defaat ignorer. léegi nga def ou appareiller par code QR. ci jëmmi application bi dangay génne ba set daal di duggaat ci application bi. léegi boo ci duggaatee mu andil la scanner pour établir un lien avec le dispositif nga def scanner. bu ñëwee nga di jël kii bi daal di koy scanner fii. léegi fi mu toll nii en ligne nekk na en ligne. léegi ni ngay def mooy téléphone bi jëmmi téléphone bi ci boppam maanaam jëmmi téléphone bii nii moom ngay teg yow fi moom ngay def yow fi ngay camérawee moom ngay teg fi nga xamante ni yow foofu nga koy camérawee. léegi ana nooy def yow ba foo mën di nekk nga mën a xam ba xam sa téléphone bi mi ngi caméra am lan lay caméra buy caméra ana lu muy def fi mu toll nii comme par exemple téléphone bi nga xam si yow moom ngay camérawee surveillance bi teg naa ko ne. léegi ana nooy toogee fi nga toog xam ne mi ngi koy caméra da ngay ñëw fii ci ñu fii live nga bàyyi ba mu def connexion yaa ngi gis maanaam jëmmi téléphone bi yaa ngi boo xoolee téléphone bi mooy bi nga xamante ni moom mooy def caméra de surveillance bi. mën a xam li fii fi mu toll nii mën ngaa def fii enregistré def autorisé di xam yaa ngi gis lépp loo xam si fi mu toll nii bépp baat boo xam si dañ koy jàllale rek danga koy mën a xam. loolu moo tax mu doy waar gis nga. bu dee fii nii tamit dina la may nga mën koo enregistré lépp loo xam si maam dafay jàll rek nga moom da koy enregistré. te boo demee fii tamit daan la mi ngi en live. kon application bu am solo la boo xamante ni moom bu jara téléchargé la pour ñi nga xamante ni c'est-à-dire dañuy faral di génn fenn di dem waaw kon loolu moo ci am solo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.